munema demal kaulah demal ci alhaji ibrahima nias amul ci kaw souf ko xam yalla ku melna mom tey deng bir set rek ma dal di bind lettre ci serigne musuma deggal alhaji ibrahim musuma gissal alhaji ibrahim deng suma serigne mu ngi nek ci barzakh moma xamal alhaji ibrahima nias deng ma dal di ko bind lettre wax ko genti bi yep ni ma ko genti wax ko ne tam manaw mo